Allemagne bis bu ne Adamo ndax keroog gis naa ko mi ngi raam di bëgg a dugg sama affaire waaye Adamo man li ma xamal baayu Wally Seck moo bari li ma xamal Wally Seck moo bari li ma xamal ña famille Wally boobu gis nga bis boo duggee ci man Wally day daw génn Sénégal toxu Guinée Bissau te Wally Seck mi ngi may dégg Wally sa saagakat bi alimenté ko muy saaga nit ñi bis bu yeggee ci man di nga daw génn Sénégal ça je te le promets man maa la ko promettre man Ousmane maa la lancé défi gis naa temps yi yéen a ngi koy layameloo di fa dugal ay Hélène Françoise ak ay duulkat yi moom tamit xëy na armé ngeen ko xaw ma je ne sais pas du ma ko jiiñ dara ndax man ak moom séquñu dara du ma jiiñ Adamo dara xamaluma ko dara mais je sais que le jour que vous allez l'armer man ci seen kaw laa jëm directement Wally xam naa la xam naa sa soxna xam naa sa baay xam sa yaay xam sa goro bugaan bu baax xam leneen xam naa leneen de am na waajuñ ci jàppoon bu yàggul di ko accuser mu génn muy wax ay takku suuf ak ñangam sangam man am naa yu ma xam sama loxo bii et je le sais boo ma gëmul demal laaj borom ne ko ndax Ousmane Tounkara xam na la va demander après bu boobaa yónnee leen seen saagakat yi ñu ñëw bis bu ma paree wallahi billahi tallahi di ngeen daw réseau yi bis bu ma paree xam nga man damaa yegg man ay saaga ak ay galaa diw nangam yooyu dérangé wu ma je dis la vérité et rien que la vérité te musuma wax sax ba yeggal ci Adamo waaye dama gis keroog muy wax waxam yu ñàkk fayda ci Moula Morgan mu ne comme Ousmane Tounkara lu mu def yow noo mënee xam Ousmane Tounkara lu mu def yow da nga dëkk Amérique waaye ki la yónni ki la ngemb ngay saaga nit ñi muy Wally Seck mu leen di woy ngeen di ràngate ko di saaga di xataraayu amul problème dem leen man dama xam Wally xam baayam xam ndeyam man Wally maag baayam ñoo dëkkoon 113 Thione Seck ñun ñoo dëkkoon 113 fii ci Amérique ba mu ñëwee fii di liggéey comme ñëpp ba Sénégal musique bi doxatul mu ñëw fii xamante nañu du ma ko saaga du ma ko xas yàlla na ko yàlla woyofal suuf ci kawam yàlla na yàlla woyofal suuf ci kawam mu nekk ci bàmmeelam bi nekk ci jàmm waaye bis boo leen génnee fii di saaga nit ñi wala dugg ci président Ousmane Sonko sa saagakat boobu nga armé ne ko keroog bu yeggee ci président Ousmane Sonko Wally keroog yaagal naa le bàmmeelu Sénégal yi dina yëngatu et Wally tu auras des problèmes parce que xale nga yaa ngi ci sa musique lijjanti wu ma sa affaire lijjanti wuñ la gis nga ne yow dama laa yàgg épargner dama laa yàgg tegee fële même keroog bi nga génnee di def sa way bu ñàkk xorom boobu sàllangaari j'ai compris que tu es un traître affaire oto yi xëy na jafe-jafe yi ngay dund fi mu toll nii moo tax nga bëgg a wax Macky Sall lu ko neex rek pour mu bàyyi la fi waaye ñun duñu baale tarfatal ay ni 5 ans laa fi def di guerre mondiale man dama bëgg guerre te dama bëgg mu saf mondial ayca na jib indil sa saagakat bi mu saaga ñu billaay li ngay xuloog sa xarit moo géyit li ngeen di dugalante yëpp ay caaxaan lay doon ci yow di nga pare fii sa rasta yëpp di nga ko dagg nga def ndel di daw ci tali Sénégal yi comme dof wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë leen jëf kaay